yow mi say mbir dëgër ba lépp loo yaakaar mu tas wala yow mi di wéyale xeetu jàngoro bu la sonal trop wala nga nekk sa biir néegu sëy te bëgg a am doom mbaa sax nga bëgg a déggoo ak sa borom kër wala sax da ngay jàng te bëgg a am bac mbaa ngay tukki te bëgg a am visa wala sax nga soxla ay càngat pour ubbeeku mbaa muslaay gaaw di daan ak Serigne Malick borom àll bi ci numéro yi di affiché ci kàttanu yàlla ak mbaaxam maa ngi leen dimbali ci bépp problème bu ngeen am Serigne Malick borom àll bi daal mooy ndimbalu askan wi yaa ngeen jëf. mais sinon pour la wallaahi bëgg nga may na xam exactly
ngi koy nuyu bu baax a baax parce que di ko nuyu bu baax di wax nag waa CNG maa ngi kontaan bu liggéey parce que dañuy liggéey ci collaboration bu rafet ñu may jàppale dama xelal vraiment kontaan naa ci ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp comme temps bi dafa benn cadeau rek bu ma bëgg Eric moom ma jox ko Eric Ba bismillah dina ñu benn cadeau cadeau bu Eric Khalil man lay bëgg bu baax a baax Khalil daa ñu tuuti ay sant waa California maa leen di sant sama la way fa nekk ñëpp la way dama def foofu ñu may bëggee maa leen di bëggee aywa cadeau baa ngi noonu Mansour Ba di ko jox ki nga xamante ni moom mooy Eric Ba da bëggee waa Fora waaw li may woote mooy maa ngi woo ñu may jàppale ñëpp di woo ku mel ni Ousmane Sy maa lay bëggee di lay sant bu baax a baax di sant ki nga xamante ne mooy Baye Gora di sant Doumbia Abdou Seck sama mag di bëggee ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi foofu di sant Fama sama soxna di bëggee ñi nga xamante ne tey mooy tarkitaay ñoom ñëpp maa leen di bëggee gars yi nga xam ne ñoo xam ne la chaque jour ñu may dooleel en seen ginnaaw jërëjëf. Mansour dafa am lu mu ko jox ma jox ko rek mu encore rek di remercier assistance des femmes suñu di nuyu représentant CNTA di nuyu supporter di remercier au passage de la ce festival est centré une illustration parfaite de votre volonté d'enrichir de ce pays. Je voudrais vous remercier de t'encourager l'ensemble de nos initiatives et efforts permanents. Merci infiniment pour les conseils professionnels que vous m'avez fournis depuis qu'on se connaît. Je suis très reconnaissant. Merci. Merci beaucoup pour l'honneur solo. Ba ma Milano moo woote mercredi le 10 juillet. ñu joxante loxo Modou ak Siteu boo ñëwee nga mais ñu jàkkaarloo ak chorégraphie yi. lu ci mën a ñàkk